xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti biñ dippee la République des valeurs yëkkati nay kàddu daal di oo kullu sénégalais bi nga xam ne dëgg rek moom moo ko daal di ñor daal di oo waa société civile bi daal di oo intellectuels yi daal di oo ñi nga xam ne ñoom ñooy universitaires yi ngir ñu daal di àddu daal di jàmmaarloog projet bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo ko daal di jógtee te moom mooy muy jéem a effacer ñi nga xam ne dañuy àddu ci ëtt politique bi te ñooñee neexuñu ko. si li ni mel kii di Thierno Alassane Sall ne ba sénégalais yi di daan jël ndogal ngir tànn projet Pastef ngir ñooñee daal di accès au pouvoir dañoo foogoon que ne ay censure ay menaces ak tëj ñi nga xam ne defuñ dara day jeex tàkk ci réew mi di Sénégal ndax képp ku bëgg a wax di nga àddu jëmale ko ci ëtt politique bi te dara du la ci daal di fekk waaye ne nag ginnaaw ba ñooñee accès au pouvoir ba tey kii di Moustapha Diakhaté kii di Bah Diakhaté kii di Ardo Gningue kii di Ahmed Ndoye ba tey ñu daal di daanu ci Abdou Nguer ne ñooñee ñëpp dugg nañ ci kaso am ñu fa des am ñu daal di génn nee nag leneen li nga xam ne moom mooy firndeel que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ci projet wu effacé ay jëmm ñu mu bëggat a gis ci ëtt politique bi la daal di nekk moom mooy communiqué bi nga xam ne kii di Cheikh Diba di ministre de la communication de la télécommunication et du numérique daal dina koy fësal daal di tere yenn médias yi nga xam ne Sénégal yu bëri dañ leen di topp ngir ñooñee bañ a émettre seeni signal ci milieu médiatique bi te ne li ni mel du dëgg du yoon ndax ne am na ay médias yi nga xam ne kenn du leen daal di seetaan te ne ñooñee lu ñuy wax li nga xam ne dafa daal di neex gouvernement bu bees bi moom moo sabab ministre bii di Cheikh Diba daal di bàyyi ñooñee di continuer di émettre te ne li ni mel du lenn lu dul akub yoon bi nga xam ne gouvernement bu bees bi daal dina koy jël ngir daal di rey démocratie bi nga xam ne ay at ci ginnaaw la ko sénégalais yi xeexoon bañ daal di am benn acquis bi nga xam ne acquis démocratique la bu remarquable pour réewu Sénégal ci biir Afrique. ne li ni mel moom moo sabab muy tàllal loxoom képp ki nga xam ne dangaa nekk ci réewu Sénégal bëgg dëgg képp ku nekk ci réewu Sénégal daal di bokk ci société civile bi képp ku nekk ci réewu Sénégal nekk universitaire wala nga daal di nekk akub intellectuel ngir nga daal di jug wax ba noppi daal di jàmmaaloog état bu bees bi ngir démocratie bi nga xam ne suñuy maam ñoom ñoo ko daal di xeex ba mu samp ci réewu Sénégal régime bu bees bi bu mu ko daal di rey. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.